bismillahirrahmanirrahim ñu del siwaat ci nettali wala waxtaan yi ñu toll ci waxtaanu téeméer ak fanweer ak juróom-ñett soxna Faati Jara radiyallahu taala anha nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na ko bi ma nekkee ci tukki bi ba war a ñibbisi dama xëy julli fajar muy suba ba noppi yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ni ma liggéey bi mat na ba bët setee ma génn lu mboolem gaal ya ca néeg ba buub lu néeg ba taal fa cuuraay def fa laj ko lañ booba ka jiite sol daar sax foofa ma nga may gis di reeree ju metti ngir li ma nuru koy tuxu te gusul menn màndarga mu may tuxal si tuut ndaw fekk ko foofee aku xel mooy daw yu metti jox ko aw këy ni ko nee nañu ngeen puus mbaam puus gi wagga xëy na la bëgg a wax wala la fa am booba yóbbu yére sëriñ bi ca gaar ba bu fekkee saxaar gi jiitu na fa sëriñ bi nag ku ci amoon genn ndomb ak tànk mooy garaat des na ko tekki mu waaru lool daldi daw jëli mbaam puus ga ñu teg ca yére ya ma jàpp foofee ba ñu àggee ca gaar ba ma julli ñaari rakkaa door a dugg wér na lu mel nii xëy na du ñàkk soxna si moo ko doon laaj sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo wara daa jekki-jekki di ko nettali ci biir nettali bi danañu gën a xam li sunu borom subhaanahu wa taala di wax ni lépp dama ko wutal ay àpp inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar su ko defee bu àpp boobee ñëwee faw loolee am sunu borom nag li muy sottal ci mbindeef yi la koy sottale ndax moo leen moom wa ma tashaa'una illa an yasha allah loolu sëriñ bi def ci néeg bi dañuy jàngal worma ak teggin ndax wóor nañu ko foofee ñi fiy nekk du ñuy jullit waaye liggéey yi mu doon def foofu te ñuy liggéey yu màgg lay wormaal ba tax muy def loolu wala axlam ñooy ci nettali téeméer bi ak fanweer ak juróom-ñeent soxna si radiyallahu taala anhu nee na bi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo ñëwee Daaru Salaam woo na ma bis ginnaaw gee ni ma bi ma nuyoog moom ba noppi mu ni ma tukki bi li ma ci ëndaale mooy xéewal sunu borom yépp subhaanahu wa taala kon yéen ñi wax ni man ngeen àndal xéewal gu ci ab jullit war a am danaa leen ko jox lu ngeen làmbu daju leen ko maa dox seen digg ak moom adduna nag daa gàtt ba xéewal yépp xaju fi waaye lu fi jullit war a am danaa leen ko jox lu ngeen làmbu mu dër wacci leen ko te xam ni ab jullit da ko watta am lu jullit waruta am maay dox sa digganteeg moom ndax waxtaan wi soxna si képp lay waxal wala murid yépp sëriñ bi daa wax ni yéen ñi wax ni ci man ngeen àndal kon murid yépp ñoo ko tax di wax sëriñ bi nag xaadalahoo la maxtaaralahoo daa bëggal murid yépp saxaadata daareni moo tax lépp lu leen koy xañ du leen ko jox ba tey sëriñ bi leeral nañu ci biir waxtaan wi ni ñuy xamee ak tànnam loolu moo di li ñuy wut bu jàppandee lool te amul benn nax-nax ñu xam ni lii lu mu tànn la ci ñun bu fekkee jàppandiwul nag ñu xam ni nekkul lu mu tànn ci ñun wala waxtu wa ak seegul waxtar liyal ahsana fi kulli layaat wajal xayaatiya bi xayra ayaat waktub liyal yawma xalaawatan tadum fi kulli ma lixtarta yaa baashal xadim murid yi nag dañoo wute lool ku ci ne ak la gën ci moom li tax jàng xasida lu bari am solo ci am murid da koy xamal ak tànn di ko neexal ci moom wala ahlam ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo ca njaareem mas naa yónni laj ko lañ ku ñuy wax farboot njëgu ñaari biteel la ko joxoon bi mu yeggee naar ba juum jox ko ñetti biteel mu ñëw fekk sëriñ bi di waare mu raam jox ko benn biteel ba fekk téereb alxuraan ma nga ca wetam mu génn téere ba teg fee fab sa jaada ga ko ëmboon ubbi benn biteel sotti ko ca jaafir bi moo ji def kaamil bi mu sotti ca la ca des sànni biteel ba ca naaj wa far bood raam jox ko beneen biteel ba ca des Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo jël beneen kaamil bu nekk ci jaafure dindi teg mais sa jaada ga ko ëmboon mu sotti ca laj ko lañ ba mu xaaj moom biteel bi mu sànni ca naaj wa moom sa jaada bi la sànni ca naaj wa jël jaafur ja sotti ca la ca des sànni ca naaj wa moom jaafur ji daal di sànni biteel ba far bood raamaat jox ko beneen biteel sëriñ bi ni ko xër mooy sànni gu am doole ni ko far boot boo foree lu baax bootal boo foree lu bon waccal xañ na ñetteelu biteel boobu mu koy jox te moomu ko moo tax mu wax lool dama laa bëgg a dénk loo xamul bu ko wax loo mënul bu ko def loo moomul bàyyi fa
xam nga loolu lu moom mu ni ko déedéet. sëriñ bi ni ko bismillah, baax ak barkeel ak bërile yooyu lay jur. sëriñ bi mel na ni laaj ko lañ daawu ko sotti ci biir kayit gi, gis nga noonu mu ko sottee ci jaafure ji ak li ko ëmboon, ndax loolu mooy waral kayit gi du gaaw a yàqu. te it sëriñ bi bind yi mu daan yor yi ci ëpp daanaka mbind loxo lay doon, nga xam ni boo ko sottee ci kayit gi mu far. ba tey maanuk sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo akuk sàmmonteem feeñ na lool ci jëfin wi ak xam gi mu xam yu nëbbu yi. su ko defee li mu mujj a wax nag ni ko xam nga loolu lu moo, xëy na da koo bëgg a wax xam nga boo defee loolu lu mu lay jural. mu ni ko déedéet, mu ni ko baax ila axirihi, ndax kuy def loolu mu wax faawu mu baax barkeel bari la insha allahu. mën naa amit ki doon nettali moo am lu mu waxaalewul wala alam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak benn. soxna Faati Ja radiyallahu taala anhu nee na juróom benn nit la Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaara lahoo njëkk a wax ndigalul jumaaxi Tuubaa ca Daaru Salaam. la ko wax ak ñoom ci benn néeg, muy maam Cerno, Sëriñ Gaawaan, Sëriñ Mbàkke Busa, Sëriñ Muhammadul Mustafa, Sëriñ Balla Coro, Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu door a dem gànnaar. wax na yéen ko doog a dem gànnaar. loolu man li ma ciy dégge moo di liggéey bi ñor na sëriñ bi xaadalahoo law maxtaara lahoo, ndax ñooñu mu woo ñëpp kenn ku ci ne doy na ak kilifa. te it gis nga ndigal li ni mu soreek tàmbali gi, te it gis nga ndigal li mu tàmbaleek sore gi, te moo ko bëgge noonu, nga xam ni moo njëkk ndigalul jumaay njaareem. ba tey loolu sëriñ bi def danañu jàngal mbirum diisoo akuk amam solo wala alam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak yaar. sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo bi muy nekk Gabon am na tubaab bu mësa ñëw ci moom ànd ak xaj. am na ñu ni da doon fóon kayit gi sëriñ bi nekk kayit bi sëriñ bi teg. sëriñ bi ni ko bu ëllëgee boo fi ñëwati bul ànd ak moom, waaye mel na ni déggul li ko sëriñ bi wax. te suba bi sëriñ bi jullee ba noppi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ni ko laayee xulmaa ya ba ubbikum rabbi lawlaa duhaaukum def ci ak xasida. xëy na mooy xallabtu kulli li karimin wa baxa tawbiixa ikramin wa xultu baxbaxa muy xasida baxbaxa. ba mu ca nekkee kookee ñëwaat ànd ak xaj yu bari, waaye bu ci wut si sëriñ bi xaada lahoo law maxtaar lahoo mu wiccax ko xalima ga mu tàkk ba yépp jeex. loolu mooy gàttal gi. nettali bi nag mel na ni sëriñ Mouhamadou Lamine radiyallahu taala anhu mu sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nettali na ko ci ab téere, waaye yëraguma ko. bari na loolu ay waxin, waaye loolu dañuy xamal sax gi ak am gi rek. sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo du lor kenn. boo gisee lii mu def lépp li muy tegtale moo yërmandeem, ndax nee na ko bu ëllëgee bu fi ànd ak xaj yi mu dëgër bopp. ba tey gis nga ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal lii mu door koo def. inna minal mujrimina muntaqimun wala alam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak ñett. sëriñ Habibu ak sëriñ Muhammadu Njaaña. sëriñ Tuubaa xaadalahoo law mas na leen a wax waxtu wu jot na ngeen ko jàppal njàpp mu tooy te julli ko ca waxtu wa, kon ma warlul leen seen lépp. njàpp day raxas ay bàkkaar, julli itam day fari bàkkaar. sëriñ bi nag képp ku muy digal dara dana xool ba xam la, xam itam sab tolluwaay. fi mu ne njàpp ci waxtu wu nekk ak julli juróom ci mbooloo dañu koo tàmm ba xaw koo wayafal, waaye amul lenn lu ko gën a rëy. su ko defee am na ci boroom ngir yi ñoo xam ni dañuy wax ni jàpp daa war a sës ci julli gi, ndax li sunu boroom wax subhaanahu wa taala isaa xumtumoo ila salaat. lii sëriñ bi wax nag dëgëral na boroom ngir mu wax loolu. waaye ñun ci ngirum Malik radiyallahu taala anhu lañu digal ñu ciy jaamoo yàlla subhaanahu wa taala. ci ngirum Malik lañu digal ñu ciy jaamoo yàlla subhaanahu wa taala, te moom nangu na bañu sësale am njàpp ci ak julli, nga xam ni dangay jàpp toogaat waxtu door a julli. lu mel ni ndigal yi itam li ñu ci war mooy ku ko man nga di ko def te xam ni mooy li gën. boo ko mënul nga dellu ca la mu la digal ci roy imaamu Malik radiyallahu taala anhu wala alam. ñoo ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak ñeent. sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo mas naa am woo mag ñe ni leen digaluma leen, dama leen di déggal li leen sunu borom digal. déggal mooy jottali. digaluma leen, dama leen di déggal li leen sunu borom digal. sunu borom nee na ku ma jaamu may sa buur, sunu borom nee na ku ma jaamul it may sa buur. sunu borom nee na àjjana man dong maa ko moom, keneen ku am àjjana amut. sunu borom nee na sama àjjana ku jaamul du fa dugg.
man ci saa bopp li ma leen ciy dollil man ahmadu mooy jaamu leen yàlla jaamu lu ma leen yàlla saa bopp laay jaamul yàlla jaamu leen yàlla jaamu lu ma leen yàlla saa bopp laay jaamul yàlla jaamu leen yàlla jaamu lu ma leen yàlla saa bopp laay jaamul yàlla yawmal xiyaam du ma fa taxaw di layal kenn mbaa may la yow kenn ñaari baat la ma sama borom di laaj fa muy taxawal borom jamono yépp bu ma fa taxawalee ni ma ahmadu na nga def ak jaam yi ma ni ko bind naa wan leen wax naa ñu dégg jëf naa ñu gis sëriñ bi waxtu wu nekk ak xeetu waareem tey nag daa ñëw di ñu xamal màggug sunu borom subhaanahu wa taala di ñu leeral itam ni jaamu yàlla képp mooy yoon àjjana jaamu yàlla nag ga ca gën a màgg ginnaaw julli juróom mooy jàng alxuraan ak xasiday sëriñ bi ndax xasida yi sax mooy jaamu yàlla gi gën a màgg li ko waral mooy boole na njariñi jaamu yàlla yépp loolu moo ko wax auzu billahi mina seytaani rajim barke borom Tuubaa ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak juróom sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo mas naa wax sëriñ Aliou Zey bu subaa na ngeen teel a dem gàttandu wuldu Birahim Saloum dana wàcc ca saxaar ga te fii la jëm si ci suba ga mu dem ak ñeneen di laajte naan wuldu Birahim Saloum anamu mu ni maa ngi nii waaye sëriñ Bamba doy na kiimaan ana lu ko wax ni maa ngi ñëw waaye nañu dem ñu daldi ànd ak yeneen naar yu mu àndal ba ñu nuyoog sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo ba noppi mu ni Aliou nañu ko seetal kees gu yaatu gu mu mën a dal moom ñi mu àndal mu dem ñëwaat sëriñ bi ni ko demal yóbbu wuldu dalal ko ba noppi fekk Sàmba Xari Siise moom Luga dikk na nuyu sëriñ bi jox ko juróom-ñetti dërëmi ngurdu xeeti xaalis bu tudd noonu la sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo teg ko nee fa kanamam bi mu dikkaatee mu ni ko fabal lii dem ca taax ya jënde lépp suukar ak warga yën ma ba mu ko jëndee muy saaku bu ndaw bu fees dell ci suukar ak warga sëriñ bi ni ko demal yit ko wuldu nee ko suukaram ak wargaam ak naxanaama ngi noonu yi mu yit ko wuldu mu ni ko bëgguma loolu Aliou Sey ni ko waxal li nga bëgg bu ma demee wax ko mu ni ko nee ko mooy mu wax ma ginnaaw sa bakkan àjjana ba mu ko waxee sëriñ bi mu ni wuldu kat dana gis juróom-ñetti dërëm yii bu ko lekkoon kenn mënu koo tee dem sawara waaye yëtal ma ko bàlla coro mooy mbuubiit ma mu ma daan xëppal ca ka tubaab ya bi Aliou jubee sëriñ Balla mu ni ko taxawal xanaa sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo daa buubati mbuubiitam ma taxawal ma jug jël saay dàll bu mu fi ruus de am ku jug wax ni duma fekke fu ñuy wàcc suukar ak warga fu ñuy wàcc suukar ak warga daa di ko yóbbu bi sëriñ Aliou ñëwaatee ci sëriñ bi mu ni ko ana ngeen def xëy na muy waxinam dawul wax ana ngeen def moo wax ko ni mu demee sëriñ bi ni ko kooka kat mën na koo jariñoo gisoo sàq yu jañu bind ci ab jëwam sàq yu mooy maam ku nar a texeeri la waaye demal wal ma wuldu mu daldi ñëw ànd ak mbooloo ma sëriñ bi ni ko waxal la nga waxoon mu wax ko sëriñ bi ni ko wuldu Birahim Saloum wildi Birahim Saloum ginnaaw sa bakkan àjjana nettali bi li muy tegtale bari na lool waaye man li ma ci gën a dégg mooy xaalis doy na waar lool daa mel ni hadiye lu ci boroom fas moo ciy nekk bu ci fasee mucc ci sawara boo ko téyee te attanoo ko mën na laa tàbbal sawara maa ngi gaawantu fii di fas yéene leeral hadiye yi ñuy téye ñun murid yi hadiye yi ñuy joxe ngir sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo rek dara nekku ci waaye fexeel yow mi ñu koy jox ba muy dellu ci bëggu sëriñ bi hadiye ji ñuy joxe ngir tawat ju ñu bëgg mu wér hadiye ji ñuy joxe ngir tawat ju ñu bëgg mu wér wala ñàkk bu ñu bëgg mu jeex ku koy téye faaw nga am lu la gaar ca loolee la cay tane mooy jàngal ko ci alxuraan wala xasida lim bu bari ngir jëmmam mu mel ni ak fay ca loola waaye boo ko téyee rek daa di nekk ca la nga nekkoon faaw nga am ay gaar-gaari àdduna am na hadiya yoo xam ni ku leen jëfandikoo doo mën a tee jaamu yàlla subhaanahu wa taala li fekk reesul yu mel noonu yi ku ko dul xàmmee la ca gën mooy li ma wax léegi te mooy fexe ba fay ko ci ak ñaan lu ko ëpp wala mu tolloog moom xoolal bayit wi baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu radan min allahi dat tafdilu kubbaaru ci xasidak raaya
bu fekkee yonte bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo fanaana ñaanal sayyiduna Usmaan ba fajar radiyallahu anhu ngir lu mu ko daan defal war na ci képp ku ñuy jox ngay góorgóorlu ci ñaanal ka lay jox lool wala ahlam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak juróom benn Sëriñ Tuubaa xaada lahu Allahu maxtaara lahu nee na ramm fii ci adduna lañu koy defe nit ki da nga koy tere lu bon mu koy bàyyi nga di ko digal lu baax mu koy def di bàyyi tere yi bu faatoo texe ramm am na ci adduna ak alaaxira texek adduna am na ak texek ëllëg waxoon nañ ni bàkkaar yi ñooy naqaral dund gi loolu mooy texee di ci adduna jëf yu baax yi ñooy teeyal dund gi di ko neexal kon ki ngay tere lu bon mu koy bàyyi nga di ko digal mu koy def texeel nga ko texe gu mat sëkk fi dunya wal aaxira teewul ëllëg dana am ñu nekk ca sawara mindeefum yàlla subhaanahu wa taala jëli leen fa dugal leen àjjana loolu sax na bu wér ci hadiis yi xoolal al targhib wa tarhib ak saxiixul buxaari ak muslim radiyallahu anhuma wala ahlam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak juróom ñaar Sëriñ Tuubaa xaada lahu Allahu maxtaara lahu mas nay waxtaan ak Sëriñ Muxtaar Binta Lo ba ñu tudd ak giir ci naar yi ñu ñuy wax ni ay sërif lañu sëriñ bi ni ko xanaa xamoo ni ñooñu suñu mbokk lañu kon sëriñ bi askanam ci naari la jóge ba tey ci sërif yi la bokk ñépp sax ay mbokk lañu waaye li tax muy wax loolu mooy ak jigante gu am wala ahlam mooy ak jigante gu am ci moom ak naari wala ahlam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak ñeent Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na Tafsir Mbàkke Numbe mi ko daan jàngal bi muy faatu mi ngi fekk mu tollu la tegi dana li may dégge ci lii mooy sëriñ bi alxuraan moo ko ñor lool ba tax waxtu wu nekk li muy nettali ci la koy jëmale waxul bi muy faatu maa ngi am nangami at te loolu moo gën a bari lu ñuy wax Tafsir mi nag radiyallahu anhu nijaayu sëriñ bi la wala alam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak juróom ñeent Sëriñ Tuubaa xaada lahu Allahu maxtaara lahu nee na daana jàng bayaan ak mantiq ci naar bu ñuy wax Muhammad Yadali ca Njaañ bayaan ak maani ak badi lañuy tudde xam-xami balaaxa naar boobu muy wax foofee ca Njaañ lañu ko denc wala ahlam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak juróom fukk Sëriñ Tuubaa xaada lahu Allahu maxtaara lahu nee na bi Sëriñ Moor Anta Sali li toll ci wàccub liggéey toog na ci wetu boppam wàcc alxuraan bisub altene mu làqu ca guddik talaata googa bisub altene la ko def mu làqu ca guddik talaata googu kon jàngal alxuraan ku toll foofu baax na lool sëriñ bi moom lu mu def rekk aw yoon la naka noonu xasidaam bi mënees na koy jàng ci kuy waaj a faatu waaye nii ñuy def léegi te mooy topp ci ginnaawum néew di yëkkati gisuma ci lu jóge ci moom wala alam. ñu ci nettali téeméer bi ak juróom fukk ak benn Sëriñ Tuubaa xaada lahu Allahu maxtaara lahu bi ñuy denc Sëriñ Moor radiyallahu taala anhu àndoon la ca di dox ak tànkam di wax ñi koy wax waral dox ak sama tànk dama gënal loolu day bëgg tuyaabaam gën a bari ak di wormaal waajuram ak yeneen yu mu xam yoo xam ni ñun xamuñu ko mel na ni mbooleem yi ñuy def muy julli ji wala seeti ku tawat wala lu mel nii te mooy ànd ak ku faatu di dox ak suñuy tànk mooy li gën wala alam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak juróom fukk ak benn ba ñu sàkkoo ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo ngir mu dugganteeg Lat Joor lii la waxoon Sëriñ Tayba li nga wax ci jaale gi ak dénkaane lu rafet la yàlla na la ci yàlla fay aw yiw waaye dem ci buur yi bokkul ci li may def ndax bëgguma dara ci seen alali àdduna ci yàlla képp lay sàkkoo teraanga. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak juróom fukk ak yett Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo mas naa wax ñi mu daan jàngal xam-xam képp koo xam ni jàng képp moo ko taxoon a ànd ak man képp koo xam ni jàng képp moo ko taxoon a ànd ak man na xool nu mu def te seet fu mu ko àggalee ku bëgg li ma bëgg nag toogal tey doxe ni may doxe loolu bi mu koy wax daa bëgg ak dolli ko ci ñoom te ñoom xamuñu ko kon defar nag tàmbuli bi day nuróoku yàq waaye bu lépp àggee ñu xam ni da ngay defar bi mu waxee lii ñu néew ñoo fa des ngir booba li muy woote kenn xamu ko wala ahlam. ñu ñëw ci nettalit téeméer bi ak juróom fukk ak yent Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na Sëriñ Moor radiyallahu anhu fu mu waxee Sëriñ Moor rek Sëriñ Moor Anta Sali la ci jublu jàngal na Mawaahibul Quddus ñaari doomam yii
muy sëriñ Cheikh Coro ak sëriñ Afia. loolu dañuy xamal ni sëriñ Mor radiyallahu taala anhu wóolu woon na xam-xamub sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara lahu. ba tey loolu danañu xamal ni topp cosaan waree su koo def waaye li ñu war a def mooy topp lu baax ndax sëriñ Mor radiyallahu anhu nekkul naan sa noosi bii nga xam ni moom laa jàngoon laa jàngale daa xool ni wayi sëriñ bi moo gën a yomb gën a barkeel mu bàyyi bee di ko jàngale. li ko waral sëriñ bi booy jàng ay mbindam sa tuyaaba yàlla rek a koy xam te lépp ay leer la yoo xam ni day dajale njariñi téere yépp. xoolal bayit wi madda lasi xad anzalat madda lasi xad anzalat dafatira lii nuuraha fala yakunu fatira. bismillahi rahmaani rahim. ñoo ci nettali téeméer bi ak juróom fukk ak juróom. sëriñ Tuubaa xaadala wallaahu maxtaara lahoo nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ni ko deel yar sa àndandoo yi ci hitte te bu leen yar ci njàngum kese. hitte mooy pëstéef buy tax li yàlla yi tere nga seexlu ko lool li muy digle nga bëgg ko lool. hitte jooju nag kuy jàng xasidaam yi da nga ko yëg lool bu wér wala alam. ñoo ci nettali téeméer bi ak juróom fukk ak juróom benn. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee na mujjug Tuubaa till yay nekk ca mbedd ya sama gët yaa ngi ni ci jàkk. till aw rab lay doon gët nag mooy ay bët. xëy na muy junj ñiy yàq di leen nuroole ak ay till ndax lu mel noonu gis naa ko ci mbindam. gis naa mu naan li ëpp ci nit ñi dañoo mel ni till yu sol ay yére zi'aabun fi thiyaabin. lii nag ku ko gis war ngaa xam ni sëriñ bi day xam li ñëw lépp wala alam. ñoo ci nette téeméer bi ak juróom fukk ak juróom ñaar. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo daana bind aw këyit di ko teg foo xam ni waajuram dana ko gis di ko wax naan bàyyil buur yii seen tëdd ngay àdduna ji lépp toroxtaa ngay ëllëg lay doon. sëriñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu boo gisee mu daan ànd ak Lat Joor bëggoon a rawale boppam ak njabootam moo ko waral ndax booba buur yi dañu daan tooñ lu bari. sëriñ bi boo ko gisee mu koy wax li daa rëgalul kenn ku dul yàlla subhaanahu wa taala wala alam. ñoo ci nettee téeméer bi ak juróom fukk ak juróom ñett. sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu mas naa bind kaamil bu mu sonn lool nga xam ni tàggoowul ak am njàpp benn yoon ci weeru koor. ba mu ko joxee sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaar lawoo mu ni ko taxawal ma laajal la saa boroom kaamil bi lu muy tolloon njëg. daa di koy teg ci dënnam ba mu yàgg mu ni ko saa boroom nee na sa kaamil bii ak njëgam mi ngi tolloog liggéeyal ma seen saa. ci nettali bi ak yeneen ci ngay xam ni liggéeyal sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaar lawoo daa bokk ci jégle yàlla yi subhaanahu wa taala doonul lu malaaka yi mën a bind lu soob yàlla la. moo tax li gën ci am murit lu muy def di ci fas liggéeyal sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee na ci maam Ceerno radiyallahu anhu li ñuy gis ci moom li muy rëy rëy woggu ndeyam waa woggu mooy woggu dugub na lu ko maam woggu ndeyam waa rek muy maanaam la ñuy fay ndeyam lañ fayoon waajuram bu jigéen. day xam ne ni daa am lu ko waajuram maam Ceerno radiyallahu taala anhu defaloon moom sëriñ bi ba tax sunu borom subhanahu wa taala faye maam Ceerno lii ñuy gis ci moom. ci loolu ngay gën a xam ni lu baax jarul di xeeb lu mu tuuti tuuti ndax gis nga ni lii bëriwul ak li mu ci am wala alam. ñu ngi ci nettali téeméer bi ak juróom benn fukk. sëriñ Mor Binta am na bis sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaara lawoo di leen wutloo ay xeer ca gànnaar. mu indi say wu rëy wu yéem ñépp ñu wax ko sëriñ bi mu doxal boppam ba agsi ca say wax woolu ko laaj ko loo bëgg ci sa liggéey bii mu ni ko nga defal ma sama làmmiñ bu mu tàggooteeg laa ilaha illallah. sëriñ bi ni ko defal nañu la ko sa yéene yu ñaaw yépp soppil nañu la ko aw yiw sa yéene yu ñaaw yépp soppil nañu ko aw yiw. day sëriñ bi boo ko defalee dara li mu lay laaj mooy loo bëgg. li ko waral mooy nit li mu bëgg rek moo mën a dalal am xelam moo mën a seral ab xolam. taalibe bii nag li tax mu ñaan lii xëy na lu ko sëriñ bi dimbulee la ndax laa ilaha illallah mooy baat bi gën a màgg ci baat yi ku koy taxoo itam seytaane dalay sori lool wala alam. ñoo ci nettali téeméer bi ak juróom benn fukk ak benn. sëriñ Mor Binta mas nay dem gànnaar ànd ak ku ñuy wax sëriñ Abdu Ndooy radiyallahu anhuma
di seeti Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ñu romb ay naar yuy lakk ak ndawal ñu dog ca ndawal ga may ko mu fas ko ci kaalaam takk ko ci ndiggam takk ko ci ndiggam ba mu agsee muy waxtu timis ñu ànd ak sëriñ bi julli ba ñu noppee ba ñu dalal leen mu dem bëgg lakk ndawal ga cib taal waaye mënta fexe ba mu ñor mu wàcc ko ca taal ba mu fanaan waaye bu bët setee mu mel ni lu mësta jaar ci ab taal ba mu ko waxee sëriñ Abdu Ndooy mi mu àndaloon mu ni ko bu ñu sëriñ bi woowee ñu laaj ko nes gi sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo woo leen ñu ñëw nuyoo joxe seen hadiya sëriñ Abdu Ndooy laaj ko sëriñ bi laajaat nu mu demee ñu nettaliwaat ko mu ni ànd gi nga ànd ak moom ànd ci julli gi moo tax mënee su koo lakk lii day xam ne ni sëriñ bi ku ànd ak moom julli du lakk am na yoo xam ne nag sëriñ bi daanaka du ko mën a jekki-jekki di ko leeral ci boppam du mën a jekki-jekki di ko leeral ci boppam su ko defee yu mel nii moo koy leeral bu liy amee nag ci saahir war nañoo xam ni yi ko yàlla may kenn xamul ni mu toll yal nañu yàlla dimbalee ci topp ci ginnaaw di ko liggéeyal ca na mu bëggee ci ñun walaw alam ñu ñu ci nettali téeméer bi ak juróom benn fukk ak ñaar Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na li ëppoon ci samay istikar ba may tollu jeewal mooy inna waliyallahu alladi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiin kon mel na ni sëriñ bi bërëb bu nekk ak xeeti sikkar ya ko boroomam di xiirtal mu koy sikkar fii di jeewal mel na ni aaya bii mu doon sikkar dëppoo naag bërëb bi lool ak jamono ji ndax ñépp maase nañu bàyyi ko moom képp ànd xalaatul dara lu dul yàlla subhaanahu wa taala amul itam lenn lu mu jàpp ci saahir ñu koy gis lu dul téereb alxuraan ak mbindam wala alam ñoo ci nettali téeméer bi ak juróom benn fukk ak ñett Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na fas ma waroon ba may jóge Kokki jëm Luga xawnullaahi la tudd da doon raw sax fas yi ñi may jël si ba ñu mujj naa ma defal ndànk te yërëm sa bopp yërëm ñu ma ni leen ñëw leen koo xam ne dañu ko yónni mu yeex su ko defee ñu wedam sëriñ bi farlu bi daa jéggi dayo lool foo ko fekk ndigalul sunu borom subhaanahu wa taala rekk lay xaar bu ko xasee jot nag jeex na bala moo am jàmm da koy matal door a toog di xaar leneen loolu itam li ko waral dañoo gën a xam yàlla ñun ñépp gën ñu koo jige wala alam ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak juróom benn fukk ak ñeent Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa génne xasida gu ñu tënki xasbunallaahu wa ni'mal wakiil mu tàmbalee amittu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar wax ni xasida gii laa defoon kaaraange ci ngoonuk ajjuma ba ma waree xëy gaawu ànd ak tubaab yi ginnaaw bi ma yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam aaree digal ma dem ni ma bur ragal lor xasida gu ne am na lu ko tax a jug xasida gii nag ni sëriñ bi waxe da nga ci xame ni xasida kaaraange la ba tey loolu mu wax dañu ñu leeral bu baax ni ab jaam waxtu wu nekk daa war di sabablu lu muy bëgg moo xam ak mucc la wala leneen loolu li muy bëgg daal da ko war di fas moo xam ak mucc la wala leneen ñu ñëw ci nettali téeméer ak juróom benn fukk ak juróom Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na dog mooy aw werdu bu imaamu Saasaliyu defal radiyallaahu taala anhu ñu koy wax dogub géej muy xisbul baxari mësuma koo bàyyi diirub li may nekk ci géej gi benn fan ba tey loolu dañuy xamal xittewoo gim xittewoo lépp luy musle ak sabablu gi muy sabablu lépp lu koy musal fi mu ne ku la gën a mën a moytu moo lay gën a mën a mucc ci dogalub yàlla subhaanahu wa taala wala alam ñooy ci nettali téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn am na ku mas a faatu ñu di ko sang daal di yónnee yëgal ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mu yëkkati tànku mbubbam fa xas ca suuf jox ndaw la ni ko boo demee na nga fexe ba mu dugg ca biir ba ñu demee def ca ndox tijji gimiñ ga sol ko ab diir mu nooyi daal di jug siiw na loolu mooy dekkal yàlla rekk moo ko man sëriñ bi nag du def lenn lu ko boroomam def loo wut lépp lu muy def wala mu koy wax boroomam moo ko koy sant mu koy def gis nga ni Asraayil alayhi salaam rocci gi muy rocci ruux yi yépp sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko digal waaye kon du ko man naka noonu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo delloo gi muy delloo ruux ci jëmm
sunu borom subhanahu wa taala moo ko koy sant waaye kon du ko jéem ndax bëgg-bëggu bi yàlla képp subhanahu wa taala mooy li mu bëgg hawaanam taxaalil xaqi wal xaqu diinuna bi ixdaami di rusdin ada kulla murshidi képp kuy sikk dara nag lu bàyyi ko ci sëriñ bi ci sa xol moo xam da nga naan lii la ko waroon a defe wala ne sa jullit day daal di manqué te mën na laa jural tàbbi sawara barra anil baaxi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu ñi ngi ci nettali téeméer bi ak juróom benn fukk ak juróom ñaar Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na bis bu ñu àggee ba sama kër gi ñu sàkket ko sàkketi weñ am yoon wu ñuul kukk jaar fii ci sama dëkk bi sama xasida yi di wax ci jaww ji bu boobaa mbindeef yi danañu leen xaaj ñetti xaaj benn bi sama boroom dana ma ko féeteleel sama boroom dama koy féeteleel ba ca des dana ko bàyyeeg tubaab bi te mooy seytaane ba ca des mu bàyyi ko fi muy nuru dara te du dara xasida yi wax ci jaww ji xëy na mooy rajo yi ak télévision yi wala alam sëriñ bi bu ñu xoolee xaaj yi mu wax mooy ab murid saadiq ak ab saay-saay bu bëggul dara ci lu baax ak ab naafiq boo xam ni li muy wane ci saahir lépp bëgg adduna moo koy waral fi mu ne nag bu ñu xoolee ñiy tuddoo Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la muxtaar lawoo ñépp dugg nañu ci xaaj yi yal nañu yàlla doole dimbale ci topp ndigali sëriñ bi ak bàyyi ay tereem te sore ak tubaab bi ndax daana ko moytuloo murid yi lu bari wala alam ñu ñëw ci nettalit téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la muxtaar lawoo mas naa wax ma jaxate xilmul xuróof rek amul solo mooy xam xaraf yi rek mu ni ko ma yaakaaroon ni lu baax la sëriñ bi ni ko nit mën naa am xilmul xuruuf te xolam mbooleem ayib nekk ci maarifatullaahi rek am solo ndax njariñul xam xaraf yi mooy xam yàlla subhaanahu wa taala ci misaal ku xam yàlla du jéem a mooy yàlla ku jàng nag bis bu set ngay gis muy jëf tere yi wala alam bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuuba ñoo ci nettali téeméer bi ak juróom benn fukk ak juróom ñett baa mu waat ko ndax mu gën a leer Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaari lawoo mas naa wax ma jaxate xel mu xuróof rek amul solo mooy xam xaraf yi rek mu ni ko ma yaakaaroon ni lu baax la sëriñ bi ni ko nit mën naa am ilmu xuróof te xolam mbooleem ayib nekk ci maarifatullaahi rek am solo maarifatullaahi xam yàlla subhaanahu wa taala ndax njariñul xam xaraf yi mooy xam yàlla subhaanahu wa taala ci misaal ko xam yàlla du jéema mooy yàlla ku jàng nag bis bu set ngay gis muy jëf tere wala alam ñeenti neetal téeméer bi juróom benn fukk ak juróom ñeent Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaari lawoo mas naa am ku mu yónni ci taalibe yi fekk muy ku mokk alxuraan ba muy dem di daw ba mu ñëwee ñaq lool sëriñ bi ni ko bu ma la yónneetee del dox ndax dangaa yanu lu diis inna sanulqi alayka qawlan thaqila alxuraan amul lu ko gën a diis waaye sëriñ bi xaadalawoo laahu maxtaara lawoo moo ñu ci dimbale ci lii sëriñ bi def danañu xamal war may ku mokkal alxuraan képp kuy wax ni ab jullit la ci lii sëriñ bi def danañu xamal ni warmaan ku mokkal alxuraan war na ci képp kuy wax ni ab jullit la ndax warmaal ko mooy warmaal sunu borom subhaanahu wa taala moom it war na ko muy warmaal boppam ni muy warmaale boppam mooy bañ a wax lu jiw ak alxuraan di ko bañ a def saa su defee lu jiw ak alxuraan wala mu wax ko da nga gis ni du doon ak warmaal wala alam ñi ci nettali téeméer bi ak juróom ñeent fukk Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa wax ku ñuy wax sëriñ baara bi ni ko Muhammad xam nga lu mu fi indee mu ni ko déedéet sëriñ bi ni ko ñaar rekk la yeesal ci lislaam ak xeetali mineefi ujaddidu tawxiida wal furuu'a maha tasawufin xawaa buruu'a lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu wa sunnatahu in shaa rabbi ubayyinu wal yawma billahu yu'in man shaahu wa fi ghadi sëriñ bi yeesal na lislaam bu wér dolli na pastéef mboole murid dimbali na ñépp
waaye nañu xam ni li ëpp ci ndimbalam ci ay mbindam la koy jaare wala ahlam ñi ci nettalib Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loxo bi doon téeméer ak juróom ñaar fukk ak benn mas naa wax na ngeen def maa nekku leen di walaan mooy wàññi xëy na mbaa nekku leen di walaan seen dàgg mooy maanaam jalub dugub seen jalub dugub daal maa nekku leen di ko wàññi mbaa ngeen di ko lakk daa di ni walaan sa dàgg mooy jëw ab jullit lakk sa dàgg mooy jëw ab yéefar boo xamee ni yaa ngi jëwub jullit bi moom amul lu dul lu baax dañuy fab sa lu baax lii defal ko ci lu baaxam la mu boole leen yow nga daa di ñàkk sa lu baax li yéefar nag moom amul lu baax loo xam ni dees na fab sa lu baax li di ko ca defal soo ko jëwee dañuy fab lu bonam la def ko ca sa lu baax la boobee nga xam ni def na noonu ca jullit ba yaa ngi walaan boobee nga xam ni def na noonu ca jullit ba yaa ngi walaan sa dàgg ba nga defee noonu ca yéefar ba yaa ngi lakk sa dàgg ndax moom dañuy fab lu bonam la def ci sa lu baax mu lakk ko foofu Sëriñ Masamba Jóob radiyallahu anhu ni ko foofu de am nañu ci mbett dañoo defe woon ni jëw bi yéefar amul solo Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ni ko mus leen jàkkaarloo wa nettali bi andi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuubaa xaadalawoo maxtaaralawoo li tax ma koy andiwaat fii mooy baat yi daa am tuuti ak wuute wala tuuti ay wuute képp kuy tudd sikkus nit mi ngi tooñ boppam bu ko xamee ak bu ko xamul naka noonu kiy tagg nit mi ngi jariñ boppam bu ko yëgee ak bu ko yëgul jëw nag war nañoo xam ni ci bàkkaar yu mag yi la bokk yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na benn jëw moo gën a bon fanweeri njaalo te fi mu ne ku njaalo te am soxna dañu koo war a rey bu amul soxna dañu koo war a dóor téeméeri yar su ko defee boo jëwee kenn dóoru la kenn rëyu la war ngaa xam ni am na leneen lu ñu la def da nga koo xamul ngir sag taq rek yàlla nañu yàlla doole dimbale wala alam ñoo ci nettali téeméer bi juróom-ñaar fukk ak ñaar Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na ngeen am kilifa tey nangu mu yilif leen yàlla xamal na ma ci loo xam ni su ma ko mënoon jëmm ji lañuy xaaj ñaar jenn ji yilif ji ci des kilifa mooy njiit loo xam ni da ngay tënku ci moom mu lay digal di la tere li tax mu am solo mooy xelum doomu aadama daa matul su ko defee boo amee kilifa nag day mel ni day yokk sam xel ci yu bari di la dimbale waaye lépp nag mi ngi aju ci dëggal ak sellal fi mu ne mbir yépp boo ci dëggalee ànd ak sellal da nga cee daal di gis ay njariñ wala alam Sëriñ Tuubaa ñu ñëw ci nettali téeméer beeg juróom-ñaar fukk ak ñett Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa wax ku ñuy wax Sëriñ Moor Jobbe Jóob Mamar yow dégg naa dangaa wax ni ku la dàq bind faatu mu ni ko waaw Mbàkke sëriñ bi ni ko na nga def ak Moodu Muxtaar Jobbe mu ni ko faatu na bu yàgg nettali bii dañuy xamal ni sëriñ bi fonkoon na bind lool ku nekk warlu ci mbind xasida ak alxuraan bis bu set dara lu mu tuuti te koy jéem a rafetal ñu ci nettali téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar am na ku mësa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo maxtaaralawoo ni ko dama bëggoon nga ñaanal ma ci sama doomi nijaay dañoo bëggante mu bëgg koo denc sëriñ bi ni ko loolu jërul ñaanlu jigéen ñett yii la ki nga xam ni yàlla ba ko yàllay bind yaa tax ak ki nga xam ni ba mu koy bind taxoo ak ki nga xam ni danga cee am keneen am ci wàllam ki nga xam ni ba ko yàllay bind yaa tax kenn mënu la cee tee jot ki nga xam ni ba mu koy bind taxoo kenn mënu la cee tax a jot ki nga xam ni danga cee am wàll keneen am ci wàll lu mu yàgg fi yow da ngeen tàqali ko keneen foog ko sëriñ bi daa xam boroomam lool moo waral mbir yi leer nañ ci moom déggal ni muy delloo waa ji ci yàlla subhanahu wa taala di ko xamal ni sunu borom subhanahu wa taala noppi na ci mbiri lépp looy wut dee ci ànd ak dal tey bañ a def ni sunu borom gërëmul fi mu ne ñu bari dañuy jëfin woo xam ni li muy tegtale mooy xëccoo mooy maye dara te déedéet yàlla rekk mooy maye qulillahumma malikal mulki ila axiril aaya ñu ci nettali téeméer bi ak juróom-ñaar fukk ak juróom am na mag mu wax ni am na ak Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ci julli timis mu tari fatiha ak inaa ansalnaahu ca rakkaa bu njëkk ba ca des fatiha ak ililaafi xuraysin
nee na itam ànd naag moom ci julli gee mu tari fatiha ak isa zulsilati ca rakkaa bu njëkk ba ca des fatiha ak kaafiroona ñëw ci nettali téeméer bi ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn nee na moom kooku nee na ànd naag Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtarloo ci julli suba mu tari lam yakuni lesina kafaroo ginnaaw fatiha ca rakkaa bu njëkk ba ca des fatiha ak kaafiroona ba ñu salmalee ñaari rakkaa yu njëkk ya Sëriñ Baara doomam radiyallahu anhu ni ko danga ko yàllu wax fi suuf xëy na ñaari rakkaay fajar lay wax sëriñ bi xaadalaw law maxtaar loxo ni ko Muhammadu Amin laaj baax na lool waaye laaj ku xam moo gën ñaari rakkaay fajar ku ko man bu njëkk bi dee ci jàng fatiha ak alam nasra bu ñaareel bi fatiha ak alam tara ku koy def da nga mucc ci ay yéefar ak luy lore wér na lool sëriñ bi lam yàkku ni li tax mu koy jàng yàllaa xam waaye ku xool xam ni am na ak nuroo lool ak diggam ak tubaab bi naka noonu xul yaa ay kaafirun laa a'budu maa ta'buduun ku ko xool xam ni am na ak nuroo ak diggam ak tubaab bi sëriñ bi nag ku ko man di roy ci lii mooy li gën ndax lépp lu ñuy def dañuy tegtal baaxul loola ba tey sëriñ Mouhamadou Lamine radiyallahu anhu lii muy laaj sëriñ bi day jubloo jariñ boppam ak ñi mu àndal ndax sëriñ bi ñu bëri dañu ko xawoon a wagar ba duñ ko ñemee laaj lu bëri wax nañu sëriñ Basiiru ak moom mii bokkoon nañu ci ñu ko daan laaj lu bëri loo xam ni ñeneen duñu ko laaj walaahu alam ñu ci nettali téeméer bi ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn sëriñ Faara radiyallahu anhu mas naa ñëw sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaarloo sëriñ bi jum ni ko Muhammadul Amin topp ma mu topp ko ak kaneen ku mu àndaloon sëriñ bi ni ko koo kii nga àndal na ànd ak yow ñu ñëw ba ci am néeg boo xam ni ay xéewal a ca nekk sëriñ bi ni leen lekk leen ci su ngeen ci lekkee dootu leen xiif adduna ak alaaxira loolu dañuy xamal ni am na lu mu leen defal ca loola sëriñ bi nag ñu bëri wax nañu li ëpp ci li mu daan defal nit ci ak lekk wala ak naan la koy def fi mu ne wóoruma waaye kii mu wax lii ku ko laajoon dana la xamal ni xiifatul maratun fi mu ne wóoruma waaye kii mu wax lii ku ko laajoon dana la xamal ni xiifatul maratun yàlla ñu yàlla doole dimbale ci barkeem walaahu a'lam ñëw ci def téeméer bi ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaaraloo nee nañu kaas koblet la ko daan wax bismillahir rahmanir rahim ñoo ci netteb téeméer bay juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaaraloo nee nañu kaas goblet la ko daan wax ñoo ci netteb téeméer bi ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaaraloo am na ñu mu waxoon bu ngeen demee na ngeen fonk kafek suba lu ngeen bëgg a ñoddi mooy xëcc ñoddi leen ko ci kafek suba lu ngeen di dàq leen ko ci wargaw ngoon yaakaar naa ni mooy ginnaaw tisbaar ba timis war nañoo xam ne ñaari naan yi bokk na ci may Sëriñ Tuubaa yi xaadalawo law maxtaar loo lu rëy la loo xam ne li ci nekk moom rekk moo ko xam ak boroomam subhaanahu wa taala waaye ñun li mu ci wax doy nañu sëkk walaahu a'lam Sëriñ Tuubaa xaadalawo law maxtaar loo daana wax hadiya kuyul nag la nag mooy kuy boog mooy maanaam nag wu rëy sarax kuyul xar la mooy xar mu rëy kon ñaar yooyu wute na hadiya moo gën a màgg sarax loo rek lay xamle teewul lu ci ne warees na koy def te koy saxal man nag teqale gi ma am ci ñaari yi mooy hadiya mooy li ngay joxe ngir sëriñ bi bu dee ngir laneen muy sarax walaahu a'lam ñëwee ci netta téeméer bi juróom-ñett fukk Sëriñ Basiiru radiyallahu ta'ala anhu mas naa tàggu Sëriñ Tuubaa xaadalawo law maxtaar lawo ni ko daa am lu xew ci ay taalibeem ba tax ñu woo ko ci yoon sëriñ bi ni ko boo demee na nga fexe ba bu fa wax lu dul dëgg Sëriñ Basiiru radiyallahu ta'ala anhu nee na ba mu demee lu ñu ko laaj mu ni leen xamuma ci dara waaye mbir ma yéwén lool sëriñ bi moom lu dugg noppeem noppi na am ay jafe-jafe wala sëriñ bi lu mu dégg noppi na am ay jafe-jafe rawante nag ci ak njabootam waaye da koy jàngal ëllëg bu demee ba lu mel noonu gaar ko wala mu gaar keneen nu muy def fi mu ne li ñu war a xam mooy gàkk yépp mi ngi bàyyi ko ci tere yàlla subhaanahu wa taala gàkk yépp mi ngi bàyyi ko ci tere yàlla subhaanahu wa taala
teraanga yépp mi ngi bàyyeekoo ci jëfe ndigal yàlla subhanahu wa taala su ko defee seytaane nag waxtu wu nekk day def ci sam xel ni def nii wala wax lii mooy maye nangam te loolu mu lay digal du maye dara ak lu mu nuru lu jub moo tax sëriñ Saalixu yal na yàlla yokk leeram daanañu wax lu bari di leen topp ndigal tey bañ a topp am xel wala alam ñoo ci nettali téeméer bi ak juróom-ñett fukk ak benn sëriñ Tuubaa xaadalawo law maxtaar lawoo rendi loj la ko daan wax xëy na mu yërmandeem ju bari ndax baatub rendi daa metti ci moom te loolu sax lay gën a nuru ndax am na ku mësa ñëw ku mu laaj ko ana diw ba mu ko nee deena dani ko yow ni nga koy tàggee gën a metti su ko defee loj moom ni koy jëfandikoo ci baat yi mooy rey giléem xeetu reyin la ci giléem wala alam ñoo ci ne téeméer bi ak juróom-ñett fukk ak ñaar Sëriñ Tuubaa xaadalawo la maxtaara lawoo daana wax mën na wattal mooy wattu wala ak mat na wattal mën na wattal wala mat na wattal mooy ci gàllaaj dawul wax gàllaaj moom daa wax mën na wattal wala ak mat na wattal ci gàllaaj mat na wattal ci gàllaaj wala mën na wattal ci gàllaaj sëriñ bi day bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala ci lépp moo tax waxinam loo ci dégg màggu yàlla subhaanahu wa taala nga ciy déggee du jël lenn itam di ko delloo ci kenn ku dul yàlla subhaanahu wa taala wala alam ñu ci nette téeméer bi ak juróom-ñett fukk ak ñett Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo daana wax loo bëgg gàncaxam mooy ay xobam da nga koy ji mooy suul ko ci suuf loo bëgg gàncaxam daal da nga koy ji soo ko jiwul du sax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo dañuy firil alxuraan dañu ko déggal tey ji nag dañuy xamal ni jëf lu baax mooy maye teraanga ak ajjana jëf lu bon mooy waral mbugal ak sawara boo déggee mu daan wax lu waaye def boppam mooy lii fi mu ne kenn tooñul kenn moo tax ku ko man del taxoo muñ kon da nga mucc da nga jariñu wala alam ñu ngi ci nette téeméer bi ak juróom-ñett fukk ak ñeent Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo bi muy sanc Tuubaa da daan wax bu guddee ne kii tàmbalee suratul baqara kii tàmbalee suratu Maryam suñu àggalee mu wax ka dale woon suratul baqara faral àggal ka tàmbalee Maryam mu ni ko tàmbaleel baqara wuti Maryam lii dañuy xamal ni alxuraan rek ak dundal yoonu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko tax a sanc dëkk bi du leneen melo wi itam dana xamle ni tudd yàlla lu mu bari bari du doy wala alam ñu ngi ci ne téeméer bi ak juróom-ñett fukk ak juróom Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo bu masaan di julli bu ne allahu akbar baat bi day riir di dem ku neexoon baat la day xumm ba mel ni gaynde njaloor yaakaar naa mooy gaynde gu rëy lool neex ba mel ni mbulóor xëy na muy am picc wala lu ñu miinoon ñu bari dañuy jooy ngir neexu njàng mi ki ko nettali nee na sëriñ bi jiite na ko ay yoon ci lii la ñuy xame ni war na ku nekk muy jéem kem kàttanam ci neexal njàng mi ñu ñëw ci nette téeméer bi juróom-ñett fukk ak juróom-benn Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas naa wax ku ñuy wax Moodu Faal yaay setal sama pénc mi wax ko ñetti yoon mu ni ko sam pénc du tax ba ñu koy setal xanaa daa tol ni dañu ciy barkeelu rek sëriñ bi ni ko setal sama bërëb bi day waral setuk adduna ak alaaxira daa mel ni sunu borom subhaanahu wa taala bu lay fay day nuroole fay gi ak jëf ji moo tax ku bëgg a set da ngay def loolu Moodu Faal doon def radiyallahu taala anhu li ko sëriñ bi wax itam danañu xamal ni loolu mu doon def manees na ko ci bërëb yépp ndax sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo sama bërëb yi la ko wax bërëb bi sëriñ bi mooy Tuubaa ak li ko wër ak bépp bërëb bu ñuy jàngi alxuraan ak xasida yi ndax waxoon na ni fépp fu ñuy jàngi xasidaami ma nga fa walaw alam bismillahi rahmaani rahim ñu del siwaat ci waxtaani Sëriñ Tuubaa yi digali Sëriñ Tuubaa yi ñu tolloon ci waxtaanu téeméer bi ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar am na marum laamu mu ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo Sëriñ Tuubaa ni ko noo tudd mu ni ko noo tudd mu ni ko magay maram ndaw laa tudd waaye mbërum ñoom rek lañu may wax sëriñ bi ni ko fii ba dafay kenn doon mbër daa daan ñeenti ñii
mu jug tàmbalee bàkku di kañ boppam sëriñ bi ni ko déedéet daa di koy limal bakkan bànneex seytaane adduna mu ni ko ñooñi ba adduna sosoo ba tey yaa leen masa daan ba ko sëriñ bi téye ba ko yeewi dani ko da ngay jëm siin xëy na muy siin Saalum fu la jant soxe muy fu jant suuxe rek mooy saxuwaay ba mu dem ba baagu njéeme ba ci ak sump ba koy génn muus ki mu yoroon dara ci sump gi lonk ko mu wadd fekk jant bi di so mu ni fii la sëriñ bi wax na ci ay mbindam ni bakkan ci xiif lañu koy note seytaane ci tudd yàlla lu bari lañu koy note bànneex ci néewal wax ju amul njariñ lañu koy note adduna ci néewal ab jaxasoo ci lañ koy note kon murit buy jàng alxuraan lu bari ak xasiday sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu lu bari di waxtaane sëriñ bi te lépp lu muy jëfandikoo di ci pas liggéey sëriñ bi lu muy waxit noonu daanaka day daal di amu mucc wala alam ñooy ci nettali téeméer bi ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas nay waxtaan ba mu yàgg mu am ku mu xëcc ci fere yi ni ko diw góor-góorlu leen bu baax bis ba te mooy yowmal xiyaam balaa kenn jàll mel nii kooko daa soloon lu weex sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu dañuy xamal ne àjjana bërëbu yàlla la subhaanahu wa taala bu mu sellal moo tax ku sellal rekk moo fay dugg li lay sellal nag mën naa nekk say jaamu yàlla subhaanahu wa taala ak sa tuub wala ay nattu ci àdduna wala ca barsax wala ca sawara door a génn dugg àjjana waaye balaa kenn tàbbi àjjana faw mu set yal nañu yàlla setal ci ak mbaaxam ci barkeb sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu musal ñi itam ci lépp loo xam ni dañuy taxal wala alam ñoo ci nettali téeméer bi ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas nay fobloo sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu ay peñ muy suukar su nekk doj am ku jug nar koo foble sëriñ bi tere ko ni ko kenn daa mënta jariñu ci man te liggéeyaluma kon loolu dañuy firil bayt wi ci nahju xadaa'il xaaj waalam bi anna al majda laa yumaalu illa bi qadri al kaddi fi ma qaalu wa qiila inna nafxa man taallama miita bi iglaali suyuuxi al ulama yàlla nañu yàlla doole dimbale ci barkeb sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu ñoo ci nettali téeméer bi ak juróom-ñeent fukk sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na sama mbiri bopp ak fa ma jëm ak seen mbiri bopp ak fa ma leen jëm lépp ni ma sama rëddi baaraam yii leere noonu la ma leere siiw na wala wér na lool kashafta lii kashfan yurini man baham wa sumtani an il aadi wa tuham علمتني الغيب حتى صرت منتبها أنت العليم الذي علمت يا الله yal nañu doole dimbale ci topp ak tànnam ci ñun waxtu wu nekk yal nañu dimbale ak sopp ak yaakaar ko wala alam ñu ci nettee téeméer ba ak juróom-ñeent fukk ak benn mbooloo mi mas naa bari lool ci këru Daaru Mannaan ñëw di leen yëgle ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mu wax ni nee leen ku ci bëgg ab xaalis na dem ci buur yi ñoo am xaalis ku ci bëgg àjjana na dem jaamu yàlla subhaanahu wa taala ku ci bëgg lu dul yàlla fu mu fi man di nekk na ñëw ñu dem sëriñ bi du nax kenn waaye itam kenn mënu koo nax mboolee murid yi li ñuy bari ku ci ne xam na la ko tax a jug xam ne itam na mu koy jariñe ak na muy jariñoo ci moom ku ñëw ci moom wax ko la nga bëgg dana la tegtal yoon wa ngay jaar ba am ko boo ko defee faaw nga am la nga bëgg boo ko defee itam du tee muy ànd ak yow ci sa bëgg li feeg wuute wut ak bëggug yàlla subhaanahu wa taala wala alam ñu ñëw ci nettalib téeméer bi ak juróom-ñeent fukk ak ñaar ak fulkul mashhuur Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu da koo fonkoon lool mas naa wax Abdul Xaadir yow mi dàq ñépp ab néeg takkalal fulku ab néeg Cheikh Faati tàkk ko yow mi dàq ñépp ab lal wutal ko ab lal majj aw tur la wutal ko gaal yow mi dàq ñépp gaal saaxuur aw tur la wutal ko kër yow mi dàq ñépp kër Madu Géey jafiira aw tur la wutal ko jafiira yow mi dàq ñépp jafiira ba lépp noppee sëriñ bi teg fulkul masxoon ca kaw lal ba daldi toog fi suuf
sëriñ bi definam wi li mu ñuy leeral mooy li mu wax ni mbindam yi ay jëmm lañu boo gisee fulkul masoon sëriñ Tuubaa xaadalaw maxtaar lawo fonk ko mooy nee na xare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa am bu ci desoon boo xam ni moo ko mottali mel na ni li tee kéefar not ci kaw suuf si mooy alfulkul masoon kon war na bépp murit mu am ko te di ko warmaal su ko defee wàlluk jàng ko nag man li ma ciy wax mooy la sëriñ Saalihu daan wax radiyallahu taala anhu loolu mooy ku ko man deel jàng ci xasiida yi mu def ngir sant yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw xare boobu sëriñ Tuubaa xaadalawu maxtaar loo nee na alxuroofu xuróofun xaraf wu nekk la nga ca namm ba nga koy bind moo cay nekk ak nu mu mën a mel ak ci lu mu mën a jëm ndax inamal amaalu binniyaati loolu ab hadis la sëriñ bi nag bi muy bind xasiida yooyee ci géej ak na meelam mooy xeex ak kéefar ba mu daanu ak yéefari loolu itam ba mu ko namee di ko def sax ca dëgg mujj na sunu borom subhaanahu wa taala fekk ko ca lool ba natal ko kéefar ak mbooleem yéefari ba may ko bu bàyyiwul mbind yi yéefari yépp faatu ci kanamam mu daal di leen jéggal moo tax mu wax ni law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bi haadawil ataaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi alxaafiri laakin afawtu an jamiici nnaasi li wacci baaxin muhlikin xannaasi su ko defee ndegam sëriñ bi loolu moo doonoon pas-pasam ba mu koy bind yaakaar naa ku koy jàng itam du ñàkk luy ñëwaat ca yooye moo tax li ma yaakaar ni moo gën ci am murit mooy santale sëriñ bi ci xasiday sant yi tubtu lahoo min gayri shukrin alana wa qaada lii minhu taala walana falihab shukuran daa mukoofin ma alburi aqulu wa qasdi shukru fi dduuri azmuna hab lii dawaama shukri lil jinaani birruuxi wal jasadi wal janaani walaw alam ñoo ci nettee téeméer bi ak juróom-ñeent fukk ak ñett sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na yar mënta ñàkk ku ci am koo war a yar te yaroo ko joxe woo ko fu ñu ko yare adduna dana ko yar bu ko adduna yarut bàmmeel yar ko te ku bàmmeel yar dana yaru ñoo ci nettali téeméer bi ak juróom-ñeent fukk ak ñeent sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na li ko dale ci bis bi ba adduna di tukki lépp lu ngeen gis ci samay mbir lu mu rëy rëy ba tax ngeen di ko yéem lu ko ëpp nga ca kanamam ba adduna tukki siiw na wala wér na lool wala azalu zas diyaadin minka sëriñ bi leeral na lu bari ci ay xasiidaam ni li des ci adduna lépp moo ko moom te it ay mbiram waxtu wu nekk day yokk ci tànnu yàlla subhaanahu wa taala nee na itam li mu gën a bëgg ci ay murit mooy muy bañ a soppiku ngir xéewali di fexee sax ci ak bëggam nga xam ni yaay soppi xéewali waaye xéewali duñu la soppi wala yaxul maa ustahu min niami tanfadu baynaka wa bayna al munami ñoo ci nettali téeméer bi ak juróom-ñeent fukk ak juróom sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaralawoo nee na ñaar ñoo xam ne mësuñoo gisante mësuñoo xamante seeni kilifa xam ni war nañoo ànd cib sëy daldi leen boole ngir ñu sëy bu ñu nangoo doom ju ca juddoo lu mu bëgg am ko ñaar ñoo xam ni dañoo xamante gisante bëgganteel seen bopp waaye jaar nañu ko ci yoon waxtaak seen kilifa yi defare seen diggante ngir ñu sëy doom ju ca juddoo lu mu wut am ko ñaar ñoo xam ni seenu duggante ak seenu diggante daa mel ni reyul mu dee wala yaasu billah xëy na bi mujj li tax waxu ci dara day bañ a wax leneen waaye loolu mooy ñaar ñi nga xam ni ku leen maye ñu sëy ku leen mayewul ñu sëy su ko defee ci lii lañuy xame ni am na doom yoo xam ni seeni waajur ñoo leen tooñ te sax loolu yi mooy li ëpp ci jamonoy tey ndax léegi kenn yarootut lu waay bëgg da ciy daal di jëm du xool war na wala warut du ci sàmm itam yenn teggin lu mel ni nag bu amee te day yokk rek li ciy musle mooy ànd ak yàlla subhaanahu wa taala te koy ñaan mucc waxtu wu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu rabbana hab lana min aswaajina wa dhurriyaatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqiina bismillahi arrahmaani irrahim
ñu ci nettali téeméer bi ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo Allaahu maxtaaralahoo këram daawul nangu dara taqafa muy këriñ muy laneen te fu ñu setal itam day digle ñu jàng fa ay kaamil yu bari. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar. Sëriñ Muhammadu Mustafa radiyallaahu taala anhu Sëriñ Tuubaa xaadalahoo Allaahu maxtaaralahoo waxoon na ko li mu bëggoon a wax lépp lu jiitu juróomi weer ci làqu gi. bis ba mu ko cay mujj wax dara nee na ko tey jii laa la ci mujj wax dara. kayit wa ñu fekk fi moom bi mu làqoo maam Ceerno radiyallaahu taala anhu la waxoon ku ko njëkk a gis na nga ko teg ci loxol Ceerno. kayit wala ca nekk ëpp ñetti baat. mel na ni maam Ceerno ak Sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallaahu taala anhuma seeni mbir nuroo na lool ci nëbbu ay mbóot ak mën a yanu lu diis te kenn du ko xam. xëy na looloo tax sëriñ bi di leen wax yu bari walaahu alam. ñu ci nettali téeméer bi ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo Allaahu maxtaaralahoo mas naa bindulu ab kaamil ci benn bis. ba ñu ko joxee mu ni xanaa lii ba àdduna sosoo ba tey maa ko fi masa am. ñu ni ko waawaaw mu ni leen dama amuk pay rek. siiw na. bu ñu seetloo danañ xam ni sëriñ bi léppam ci alxuraan la ko jamale. li ko sunu boroom may itam ci alxuraan lu waay gàtt-gàtt xel xam ni musu koo may kenn te dootu ko may kenn. li ko sunu boroom may itam ci alxuraan lu waay gàtt-gàtt xel xam ni musu koo may kenn te dootu ko may kenn. ba tey war na ñoo xam ni bind alxuraan mooy liggéey bi gën a màgg ci am murit mooy liggéey bi gën a màgg ci am murit bu ko manee. ak bind xasiday Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo ginnaaw jàng leen. mel na ni manees na cee amee lépp lu baax ci adduna ak ëllëg ci kaw taxoo ko di ko sellal walaahu alam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent. am na naar bu masalaak Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo loo jublu ci Seydul Amin sang ba ñu wóolu. Jibriilu am yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. sëriñ bi ne ko Jibril mu ne ko Jibriilu kon dees na taseeg moom ginnaaw yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo wax ko ñaari bayt yi wa qiila inna Jabraila yaxduru man maata mu'minan wa xawman ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal haqqu an laysa lahu tanaahi. ni ko lu mel ni wax ji ñi ko tax a jug mooy ñi am mus akuk dëggal. ku ci bokkul nag li gën ci yow mooy wommatu wala nga noppi bala ngaa loru. ñaari bayt yu sëriñ bi woyu ko da ko koo tontu rek. li muy xamle mooy Seydina Jibril alayhi salaam dana teewal jullit buy bëgg a faatu. waaye am na ñu weddi ak dikkam ci àdduna ginnaaw yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. li gën a wér mooy day dikk ci àdduna ci lu dul yenn daytal wala ci lu dul benn daytal. li tax sëriñ bi ay waxiinam jërul wàññi jërul dolli mooy lu mel nii. fi mu ne li tax muy bind Seydul Amin xam na ni am na ñu koy gis ñoo xam ni xëy na am na ñu koy dégg ñoo xam ni wala xam na ni am na ñu koy gis ñoo xam ni duñu àgg fenn fi te mën nañu koo weddi. su ko defee ki xelam gëmul lu mel noonu xëy na bu ko gisee li muy njëkk a jàpp mooy nit la ciy jublu wala leneen. yàlla nañu yàlla doolee dimbale ci sàmm ay teggin ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo te may ñu mujj ko rafet amin walaahu alam. ñoo ci nettali ñaar téeméer bi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo mas naa wax Sëriñ Mirina Sill radiyallaahu taala Masamba noonu la ko daa wax. dañu ko Masamba bu ngeen di tàggoo bay ñaanalante lu ngeen di jàng mu ni ko dañuy tari Faatiha teg ca dara. sëriñ ba ni ko sama ñaari taalibe yu tàggoo amul lu gën ci ñoom sama tur wii mu ni ko wumu ci. sëriñ bi ni ko wi neex waa kaw neex waa suuf muy Xaadimu Rasuul. turi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo bari na lool waaye ni mu waxe fii daa mel ni kon Xaadimu Rasuul la jiital. Sëriñ Suhaybu itam radiyallaahu taala anhu gis naa mu bind ci téeréem bi ñuy wax Bughyatul Muridiin ni Xaadimu Rasuul bàmmeel bu ñu ko bind ca kaw deesul laaj borom bàmmeel ba. Sëriñ Saalihu itam radiyallaahu taala anhu daana wax ni turu sëriñ bi waree su koo def ci lu dul suuf su yëngatu te bu doon yëngu bu ñu ko tuddee mu dalaat. bu tur woowu jàllee yaakaar naa ni Ahmadu moo ciy topp
Ahmadu nag la gën a bëri lu muy tudde bopp la gën a bëri lu muy tudd ci ay mbindam ak Muhammadu ak Serigne Touba am na ñu ni borom Touba moo ëpp daraja Serigne Touba ak Xaadim kepp ak Xadim ak Daam mel na ni Daam mooy ko tabe ak Serigne ak Cheikh ak Seexuna ak Mbàkke fi mu ne Serigne Mbàkke Madina radiyallahu taala noonu lañu ko daan wax mel na ni Xaadim nag manees na cee teg mboolem ñaari téeméeri turi yonente bi yépp sallallahu taala alayhi wa sallam lu mel ni ki Xaadimu Nuur Xaadimul Bashir Xaadimul Muhaymin Xaadimul Mustafa muy wéy mel na ni tur yooyu yi Serigne Abdul Ahad radiyallahu taala anhu tudde na leen ay doom wallahu alam ñu ngi ci nettalit ñaar téeméer bi ak benn Serigne Mirina ak keneen mas nañuy waxtaane yóbbu gi ñu yóbbu ko faatu Touba ba ko Serigne Touba déggee xaadalawoo law maxtaaroo ni nun fu ñu toll noo ngi ci dara waaye ku ñu suul Touba noppal nañu ndax duñu def ci moom dara kan dañoo bëgg a xamal ni suufu Touba daa mel ni jëmm ju koy dimbale ci liggéey bi muy def te mooy texeel murid yi teewul itam ku ñu fa andiwul dees na la jëlee fa nga faatoo andi la boo fi waree nekk naka noonu ku ñu fi suul te wuru fee nekk dees na ko fi jële yóbbu faneen walaahu alam ñu ci nettali ñaar téeméer bi ak ñaar Ahmadu ibnu Buddin radiyallahu taala anhu mas naa wax Serigne Touba xaadaloo law maxtaar lahoo dama bëgg nga nuyul ma yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak Cheikh Ahmadu Tijaani radiyallahu taala anhu te bu ñu ma delloo am nuyoo nga wax ma ko Serigne bi ni ko ñoom ñaari ñépp delloo nañu la am nuyoo ci lii lañuy xamee ni dundu barsàq lu am la kon képp ku ñu wax ni faatu na mooy jóge na adduna demaat ci beneen bërëb bu gën a yaatu wala alam ñoo ci nettali ñaar téeméer bi ak ñett Ahmadu Buddin radiyallahu taala anhu bi mu faatoo ci guddi dañoo xëy suba teel gis ndaw yoo xam ni Serigne Touba xaadaloo law maxtaar lahoo moo leen yabar ngir ñu teewe denc bi ak jaale ay ñoñam jox leen xasida gi mooy bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima nasala fi laylati wafaati sayidi ahmad ibn buddin min as-samaa'i ruhul qudus alayhi salam ma kathirin min al-malaikati ikraman li sayidi ahmad ibn budd li husni dhannihi bil abd al-khadim kana lahu bi karamihi al-baas al-qadim ولن يرجعوا في تلك الليلة إلى السماء إلا بروح الطيبة التي رجعوا بها وهذا هو الوعد الذي وعد له وإلى بعض ما هنالك أشار الشيخ القديم بقوله لقد جاء روح القدس وهو مفرج بجند عظيم حين أحمد يخرج لأحمد عند الله ما كان يرتجي له بان خير بابه ليس يرتج جزى الله من أعطى الخديم الذي له من الله جودا خيره وهو أنتج من الله رب العرش أبغي مواهبا لمهد بها وهو السعيد المتوج مضى سيد السادات شيخا مقدما بتقديم شيخ ورده الدهر منهج له بان في أخراه كوني خديم من له السبق والتقديم وهو المتوج على سيد السادات رضوان شيخه ورضوان خير الخلق نهم المبهج من الله أبغي للخليفة ما نوى بجاه الذي أنواره تتبلج عليه سلام من هداه مفضلا كما كان في الإسراء يعلو ويعرج والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته xasaayit googu la sëriñ bi yónnee woon ñu ci nettali kon ñaar téeméer bi ak ñeent sëriñ Ibra Joor Xammar radiyallahu taala anhu nee na Serigne Touba xaada lahoo law maxtaara lahoo mas na koo yónni mu jóge Sarsaara dem Ndar di ko jëndal téere bu ñuy wax al mawaahibu laduniya bu al Xustalaani radiyallahu taala anhu bu mu demee wër amu ko bi muy ñëwaat jaar ci Ahmadu ibn Buddi radiyallahu taala anhu di ko siyaare mu bég ca lool bi ñuy waxtaan mu leeral ko ni ko sëriñ bi moo ma yónni woon téere bii waaye wër naa ba sonn amuma ko mu daa jujug génne ñaari xaaj yépp jox ma ni ma boo demee nee ko def naa ko hadiya bi ma ko joxee mu bég ca lool bég itam ci ka ko jox wér na lool
téere boobu téere siira la day nettali jaar yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam néew na lool lu mu bàyyi. yal na yàlla fay boroom aw yiw ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu wala alam. ñu nettali ñett téeméer bi ak juróom. Sëriñ Muhammadul Amin Dagana radiyallahu taala anhu nee na am na benn bis juróom ñetti téeméeri kaamil lañu jënd ci benn jaaykat ci ndigalu Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu. ñu baamuwaat ko ndax mu leer. Sëriñ Muhammadul Amin Dagana radiyallahu taala anhu nee na am na benn bis juróom ñetti téeméeri kaamil lañu jëndandoo ci benn jaaykat ci ndigalu Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. daa mel ni sëriñ bi jënd ju muy jënd kaamil yi ak jaamu yàlla la ko jàppe. am na sax fu muy wax ni saa soo jëndee ab kaamil day dolli ko ci yàlla. loolu nag bu koy def danañu jàngal ñun murid yii ci ay xasidaam, ndax li mu ñu defal ci ay xasidaam lañu ko defal. kon war na murid bu nekk muy góorgóorlu ci bind ak jënd, ndax jaamu yàlla la bu rëy wala alam. ñu ñëw ci nettali ñaar téeméer bi ak juróom benn. Sëriñ Muhammadul Amin radiyallahu ta'ala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalawo law maxtaar lawoo mas nañoo dajale ci weeru koor atum bam sasin muy atum junni ñetti téeméer ak ñeent fukk ak yaar tolloog ñaar fukki fan ak juróom benn. kër gu bari nekk ci kanamam mu ni ndax xam ngeen li ma bëgg ci yéen? ñu ni ko déedéet. mu ni dama bëgg ab kaamil ci kayit gii, te bala ñoo wax terute waa ngii ni ngeen ni ma kaamil baa ngii. terute mooy feeñu weer. da ngeen ko def? ñu ni ko waaw. mu ni jàpp leen ko. ñu daal di koy jël seddoo ko ku nekk tàmbali, ñii di bind ñaari xisib, am ñuy maas. waaye fexe nañu ba benn bind ëppul yeesul. wenn kay itam ëppul wala mu yees. ba ñu ko joxee ca tisbaari ñaar fukkeelu fan ak juróom ñeent, mu xool ko mu mel na mu bëggoon. mu sant yàlla lool wax ni ndax mas ngeen a dégg ku bind wala mu bind lu ab kaamil ci ñetti fan? ñu ni ko déedéet. mu wax lii: alhamdulillah anni laa udii'u amala aamilin minkum. man de ku jëf sa jëf jooju duma ko sànk, dinaa la ko fay. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. kenn mësta gis lu mel nii. sëriñ bi nag ku xool ay mbiram daanaka lépp kenn mësu koo dégg, kenn mësu koo gis. wax nañu mas na koo bindlu itam ci benn bis. loolu lépp li muy xamle mooy lu mu bëgg mu am ca na mu ko bëgge. yaquudu lii kun fa yakunu maa urid walaysa yanxuuni shaytaanu marid. yaquudu lii kun fa yakunu haaji minka bila hiqdin wala tahaaji. yal nañu doolee dimbale ci liggéeyal ko bis bu set, waxtu wu ne ca na mu ko tànne ci ñun. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. foofu la garabu Tuubaa yam. ki ko dajale foofu niñ ko waxe woon ngir bëgg jullit yépp jariñu ci mu sëriñ Alxaaji Mbàkke mu sëriñ Mustapha Habs. yal na ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi, def ko ni mu ko ñaane rek. yal na bokk ci liggéeyab sëriñ Tuubaa bi. yal na ko sunu borom def it moom araf yooyu mu mel ci sëriñ bi na mbindam sëriñ bi mel ca sunu borom ba mu wax ni yaa jaahilan xattiya fawqa zanni wa zanna gayri yaa xazimal manni. yow sunu borom yaa def sama mbind la ma ca doon njortu ci sa ngërëm sa tuyaaba am naa ci lu kawe sama njort, ak ñaneen it am nañ ci lu kawe maam lu dul séentu. kon Sëriñ Mbàkke képp ku dégg bànn it na nga ko ñaanal suñu borom defal ko ci mboolem mbindam yooyu yëpp. mboolem taalibe yi ci yéem a sonn it ca anam gun ci sonn, yal nañu suñu borom dugal ca biir tawfiya jooja ak biir ngërëm lool. def ci lépp luñ ci dégg it yal nañu suñu borom may tawfeexul ko jariñoo ko te lépp mu doon liggéey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. bismillahi rahmaani rahim. téere yooyu ñu doon lim léegi sëriñ Alxaaji Mbàkke mu sëriñ Mustapha Habsa moo leen def.
wala am yeneen xasaay du bind ci xasaay di Sëriñ Tuubaa yi xaadalawoo law maxtaar lawoo mel ni nooru daare ni ak jaalibatul maraaxib ak taysiir ak kanzul muhtadin ak muxaddamatul xidma ak muxaddamatul kubra ak muxaddamatul suxra ak yeneen téere yooyu yëpp it ak seeni son ku leen soxla bu dee ci njaareem ak li ko wër mën ngaa laaj Serigne Moustapha Thiam ca garage bu njëkk ba fa la nekk mooy ba tey boo demee lépp loo ci soxla moo xam son bi la moo xam ci téere yi dana la ci taxawal bu baax a baax ndax am na ci pëseef lool te moom it lool rek moo ko ci ñor fas yéene ba liggéey boobu sëñ Alaaji Mbàkke liggéey mu gën a tisaaroo ba gën a yaatu ñëpp mën cee jariñoo kon na ko yàlla doolee fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaar lahoo ku bëgg a jokkoo ak moom nag mën nga koo woo ci numéro téléphone bi muy 77 533 30 18 77 533 30 18 mi ngi ci garage bu njëkk bi rek. ba tey bu fekkee ci Touba la ak li ko wër am na ku naa Sëñ Mortale Jóob mi ngi ci wetu jumaa ji kër Sëñ Ibra Xujja moom it ba tey pas-pas boobu la ci am ak taxawaay bu sell boobu ci fas yéene ba liggéey boobu gën a tisaaroo moom it ba tey ku bëgg a jokkoo ak moom mën ngaa woote ci numéro téléphone bi muy 77 648 61 52 77 548 61 52 moom it ba tey am na ci taxawaay bu rafet yal na ko Sëriñ Tuubaa fay xaada lahoo lahu maxtaara lahoo lu kawe njortam